Assalamualaikum warahmatullahi mbokk yi ñu ngi leen di ziar bax tay dinañ leen bëggoon jàngal sa sa ñetti bouton yi maanaam bouton bi ak bouton bi ñetti bouton yi ñaarale rek mën naa bañ a doon digital waaye mën naa doon ay touche bu fekkee dafa yàqu ci sa téléphone nan ngay def ba di am di nan ngay wutaate beneen pexe daal beneen pexe moo xam si di nga mën a naviguer ci sa téléphone di nga mën a manipuler sa téléphone maa dem Play Store boo demee Play Store nga bind button waaw boo bindee foofu button dina la nga yokk ci Android damay dem nga bind xaar leen tuuti nga bind button Android wala Android buttons boo ci bind léegi bu defee gis nga ko nii di nga am yii nii nga fi gis waaw léegi nag bu ko defee nga tànn bi nga xamante ni moom la gars yi gën a mën a télécharge par exemple boo xoolee bi 10 millions télécharge na ko nga télécharge ko mu nekk nii boo ko téléchargé neex naa utiliser la ko après ngeen xool ba xam ngir nu wan leen léegi bu demee ba ñëw nga dugg ci boo ci duggee nga xaar tuuti léegi boo ci duggee li lay indi nga def agree def go to setting accessibility navigation bar nga def utiliser le service autorisé maanaam caméra bi may caméra moo tax mu bind loolu waaye xaaral ma def ma kii ko léegi boo ko autorisé automatiquement dafay dugg ci biir application bari na paramètre boo neexee nga wàññi ko height move up down boo neexee nga déplacé ko ci kaw wala ci suuf la soob rek voilà neexee nga yow daal bu la neexee nga tamit boo ko vibrate on touch maanaam sax boo ko bësee moom muy vibré voilà daa am solo léegi nag fi mu toll boo xoolee su ma ko bësee nii mu génn xaar leen tuuti gis nga sama téléphone bi mooy yéex waaye gis nga ko nii génn kon am na solo lool di pexe la moo xam ni bari mën nañ ko wut ba duñ fekkee amaguñ lu ñu defaree seen téléphone mën nañ ko utiliser ba jëmi jamono incha allah kon lii noo leen ko baaxee ngir jëmmi yàlla ak yonent bi sëriñ bi ak mboolem gaa yu baax yëpp ak jëmmi sëriñ Alassane Salam asalaamaaleykum wa rahmatullah